xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD division di fausses nouvelles. La sentence est tombée pour Cheikh Omar Diagne, leader bu rassemblement pour la vérité RPV. Cheikh Omar Diagne moom mii de daan nañ koy atte mercredi 11 mars 2026 ci kanamu tribunal des flagrants délits de Dakar gi division des fausses nouvelles ci li nga xam ne nag moo di débat bu mu doon amal daal déclaré coupable des faits qui lui sont reprochés et condamné à une amende ferme de 500 000 francs CFA. moom mi nag daal daan nañ contester les faits dina koy interpellé à la suite des déclarations ci ab émission télévisée boo xam ne doon na ko amal ci Sen TV. moom Cheikh Omar Diagne mii nag doon yëkkati ne génn ko àdduna étudiant bi Abdoulaye Ba ci manifestation yi doon am ci université Cheikh Anta Diop UCAD de Dakar. ci cette émission boobee nag daal moom enseignant chercheur bi nag daan ne affirmé woon que ni le premier ministre Ousmane Sonko moom mii moo joxe woon ordre ñu daal di tuer étudiant bi nga xam ne moo di Abdoulaye Ba. à la barre Cheikh Omar Diagne mii nag daal daan nay revenir ci ay propos am daal di expliquer qu'il participait à l'émission en tant qu'acteur politique pour commenter l'actualité. Selon lui, ces déclarations faisaient référence à une intervention du premier ministre de l'Assemblée nationale. nee na kon nag daal déclaration yooyu référence doon def ci ab intervention premier ministre defoon ci Assemblée nationale. ci loolu nag daal le premier ministre ci boppam daal di xam ne woon ni moom moo joxe ordre aux forces de défense et de sécurité ngir daal di dugg ci enceinte bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. mu ne nag daal li ma bëggoon a wax moom mooy moo joxe indirectement l'ordre qui a conduit à la mort de l'étudiant, a-t-il précisé. maanaam kon li ma bëggoon a wax nag daal moom moo joxe ordre bi nga xam ne nag daal moom moo tax étudiant boobee daal di dee. ba tey ci loolu nag daal daan na jàpp ne étudiant bi dafa génn àdduna ginnaaw intervention des forces de défense et de sécurité ci campus bi. mun nag je suis très respectueux des institutions et je ne pense pas que mes propos jetant les discréditer sur elle est-il soutenu. loolu a-t-il soutenu. Cheikh Omar nag daal daan nañ ko explication moom ci boobu daan nañ indiqué qu'il voulait simplement souligner la responsabilité morale et politique de l'autorité qui a donné l'ordre d'intervention. Le premier ministre Ousmane Sonko assumé avoir donné cet ordre. mu ni nag daal damaa bëggoon a xamal tamit naam li nga xam ne jamono ji kon moom ci boppam moom moo joxe ordre kon ñu dugg ci li nga xam ne moo di université bi kon jàpp nañ nag daal moom moo def lu ni mel. ñu bëree bëri mu ni ñetti at ci ginnaaw doon nañ wax naan événement yi nga xam ne doon na am ci réew mi nag daal da doon am ci li nga xam ne moo di sur le dos wala da doon déroulé ci li nga xam ne moo di dans le dos du président Macky Sall. Dans ses réquisitions, le procureur de la République a estimé que les faits des divisions des fausses nouvelles étaient établis. Le représentant du ministère public a requis 6 mois d'emprisonnement avec sursis et une amende de 500 000 francs CFA. débat bi nag ñu ko doon assuré di Maître Seyba Fanka et Ousmane Mati du barreau de Paris ñu daal di plaider nag la relaxe pure et simple. Maître Fanka ci boppam ñu daal di appuyé ci article 255 du code pénal soutenant que les propos incriminés ne constituaient pas une nouvelle au sens de la loi. Selon lui, le ministre public n'a pas démenti que les déclarations de son client relevaient de fausses informations. Pour sa part, Maître Mati ci boppam nag daal ne affirme que les propos tenus lors de l'émission ont été tronqué avant de verser une jurisprudence du dossier. ginnaaw délibéré nag daal tribunal jom daan déclaré Cheikh Omar Diagne coupable du délit de division des fausses nouvelles daa koy amende bu toll ci 500 000 francs CFA.